bàyyi Ousmane Sonko mu bokk mooy avantage su Macky Sall ci élection teel a maslaa ak Ousmane Sonko mooy avantage su ñu ànd ak Macky Sall ndax sénégalais yi dañu teg ci Ousmane Sonko daas fanaanal mer denc fas yéenee ren di jàll. est-ce que bu yàlla dogalee Bassirou Diomaye Faye gañe Amadou Ba du gàcce ci Macky Sall candidat bi nga xam ne daaw la njëkk a dem ci ay élection muy Ousmane Sonko ren mu wane fi dooleem ba nu tëj ko ci kaso bi di ko xañ mu nekk candidat bu fekkee dafa yable ki mu yabal gañe ki état bi jiital gañe ki président bi jiital est-ce que du gàcce ci ki président bi jiital est-ce que du gàcce ci président bi. Ousmane Sonko jàkkaarloog Amadou Ba gañe ko moo gën a sedd ci Macky Sall Bassirou Diomaye Faye jàkkaarloog Amadou Ba gañe ko dafa mel ni nga tëj jëmmi nit kàddoom gañe la. balaa ñuy continuer vidéo bi maa ngi lay wax nga abonné wu ci chaîne bi Moustahine 46 te nga like vidéo bi dina nekk lu ñuy may doole. histoire Sénégal mosoo ci gis kaay ma pare neel la su ma paree jàppale la 2000 wala 1000 francs yi ma am jiital la ba yóbbule ci élection yi baa xam nga ni kooku mënoo ko corrompre ba mu votel ku mu bëggul votel. boo amee sa mbër mu mag bul nangu ki ngay concurrenceal teg mbër mu ndawam bu gañee sa mbër mu mag defet bu diis la ci yow. moo tax ku bañ sa xaalis yàqu bul posé candidat réew mi ni posé candidat mooy réew mi tànn kan la war a fal ñun nag tànnuñu dañuy xaar mu jot ñu jël suñu réew jox ko ki ñu wóolu. bul fàttee abonné wu ci compte bi Moustahine 46 dinañu dooleel trop sa abonné mooy sunu doole.